mbokk yi maa ngi fas yéene jox leen tey benn secret boo xam ne ci feuille laurier la muy xobu laurier ñu ci bëri nag ci togg rek la ñu yaakaar ne ci la am njëriñ waaye secret bu yéeme yéeme ngi nii amul benn soxla bu mënta faj ci kàttanu yàlla muy mbir moo xam ne mag ñi dañ ko daan faral di def jafe-jafe bu ñu mënti am moo xam jafe-jafe liggéey la moo xam jafe-jafe xaalis la moo xam jafe-jafe sëy la wala couple moo xam jafe-jafe tukki la moo xam jafe-jafe wér-gu-yaram la yow daal yaa xam li nga xam ne bëgg nga ko rek nga di ko si ñaan incha allah dina leen ko leeralal ni ñu ko war a defee muy liggéeyu juróom-ñaari fan. gannaaw loolu ñi nga xam ne bëgg nañoo seet seen mbir wàllu istixaara si seen wàllu mbiru bopp wàllu tukki wàllu liggéey wàllu sëy wàllu diggante ba xam ndax seen biddiw yi ànd na yow ak ki nga bëgganteel wala yow ak ki ngay sëyal su ko defee mën nga ñu yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp lu si gën a bëri nag ku ñu oo jotoo ñu rek bàyyi ñu message si whatsapp bi ndax dama leen faral di wax naa leen man nekkuma sëriñ te lu si gën a bëri nekkut loo xamante si ni daanaka métier lañ ko def mais am nañ ci yeneen métier yu ñuy liggéey ku ñu oo jotoo ñu rek bàyyi ñu message si whatsapp bi yàgg incha allah rabi danañ ko liir tontu la incha allah. kon mbir mi ngi noonu juróom-ñaari xobi laurier nga ut juróom-ñaari xobi nag boo ko utee ba pare day wow nag day wow bu mu bënn bu mu am benn problème xobu laurier boo xam ne bu rafet lay doon te bu mu bënn nga ut si juróom-ñaar ndaxte liggéeyu juróom-ñaari fan lay doon soit mën nga ko utiliser si briquet wala almet wala ànd cuuraay yow yaay xool donc li nga war a def mooy da nga koy commencer ba su dimanche nga xam ne day nekk dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi day nekk juróom-ñaari fan léegi nag premier jour bi da ngay jël xobi laurier bi nga ñaan si li nga bëgg yëpp benn soxla nag lay doon bu mu nekk bu fekkee ne da nga kaa bëgg a defaat nga bàyyi beneen semaine nga defaat beneen soxla mais semaine boobu yëpp benn soxla bi rek moom nga si ñaan te à partir de minuit nga koy def su minuit jotee nga jël sa xobi laurier toog jàkkaaroog penku da nga koy ñaan li nga bëgg yëpp nga ëf ko si xob bi nga jël sa briquet wala sa almet wala sa ànd cuuraay nga taal ko si bàyyi ko noonu muy saxaar mën naa dugg sa biir yaram yëpp noonu nga koy def di ko def ba juróom-ñaari fan yi mat dégg nga wax naa leen ko ne leen minuit nga koy def bu fekkee ne yàlla dimbale na la sax parfum bi ñuy wax bintu el Soudan saa boo defee affaire bi ba pare nga jël parfum bintu Soudan bi tuuti toxal sa loxo ñaantam li nga bëgg yëpp forate ko si sa yaram baax na dafa nekk secret boo xam ne ni man mi leen koy jox xam naa njëriñ gi si ne te ñu bëri nekkul ne dañoo mën a bind alxuraan ñii mën nañoo bind alxuraan ñii mën nañoo bind alxuraan moo tax daanaka dañuy joxe mbir moo xam ne képp ku nekk rek mën na ko def fu mënti ne ndaxte nit ñi dañu sonn fu nekk la ñuy dem di ñaan lu ji duñu am benn résultat te dëgg la sax yàlla mooy faj mooy mottali waaye ñi nga xam ne dañuy ñaan buñ si doon jubal di si jiital njub di wax nit ñi leen ñun ñuy ñaan yàlla moo ñu jox xam-xam rek waaye amuñ capacité boo xam ne lépp loo def par force dafa war a nangu mais boo ragalee yàlla jiital yàlla si li ngay def xam-xam bi la yàlla jox nga sukkandiku si rek yàlla mën na si def tawféex kon yal nañu yàlla faj suñu aajo yi ñëpp si jaare si baatin yàlla dimbale ñu si jaare ak si baatin faj aajo yi neexal sëy neexal diggante yi indi wërsëg yi aaj ñu sàmm ñu bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon tey lii laa ne indi loon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu